xamné moy assemblée bi. On sait que député Abdou Mom de Abdou Mbow déjà wax na ko journal bi soulevé na ko. Tey bu fekkente ni assemblée dissoudre nañ ko, parrainage mom dina andi ay problème yu bare bare. Mom mu ngi ci débat wu parrainage dina andi problème, mais mom xalaatul que ne assemblée bi dañ ko war a dissoudre. Mom xam kon mom xam na la mom fa déjà valider na rek ne que assemblée bi dañ koy dissoudre. Mom du fait que mu valider que assemblée dañ koy dissoudre, mom xam na ne kon ñom xam nañ ne dañuy dissoudre waaw président de la république légui valider na ko mom fan la mu dem verser wu directement ci question wu parrainage. Mais parrainage kan moo ko fi indi? Gis nga ñii dañoo war ci réew mi, bu ñuy waxati ñoom dañoo war a noppi. Bu ñuy waxati ñoom amatuñ pour doxe seen xalaat ci réew mi, parce que xam nga lu tax li ñu nekk di dund nii yëpp ñoom ñoo ñu ko teg. Tey jii nii en l'occurrence ñu benn bokk yaakaar bu mu cité léegi nii, parce que man xam nga lan la bëgg a alimenter débat wala bëgg a wax pour wax wala nekk ci le voyez moi, parce que tey jii la nature a horreur du vide. Qu'on le veuille ou non, on n'a pas senti une réelle opposition charismatique pour taxaw di mener un débat politique wala un débat yo xamantene ni tay ji mom la sénégalais di xaar, motax ñuy langamu ci ay détails di ñu ci sonal. Bu fekkee ne tay ji ni ñoom ay nit yu sérieux lañu woon, ay nit yo xamantene ni li ñu gis ni tay ji pourtant gisoon nañ ko, xamoon nañ ko, posé wuñ ko bañuy am doole diw moom, bañuy am doole wala bañuy yor pouvoir defuñu ko toog ba ñàkk pouvoir yi bëgg di ñu rappeler loolu yàpp ñu mënu koo weesu. Ñii nee leen waa bennoo bokk yaakaar gi yàlla nañu respecté sénégalais yi, parce que nag waxu parrainage buñ koy wax ba agsi fii nii tey jii ñoom ñooñu ko andit parrainage bañ ko tegee. Pourtant bu leen fàttee ne fii ay activiste la loi sur le parrainage bañ koy voté assemblée nationale, na bu leen fàttee gii Marissane Abdou Karim Gueye et les autres dañ leen jàpp assemblée nationale yóbbu leen kaso. Kooku tey te Abdou Mbow ba ñuy voté loi assemblée nationale loi parrainage boobu ma nga woon assemblée di ko défendre. Kooku tey bu taxawaatee fii tey bëgg maa gëmloo que ne parrainage dina andi problème Sénégal, mu maamoon na ne du dina am problème tam défendre ko ba mu jàll. Léegi avec ça ngeen bëgg ñu ñuy épilogué ci waxu Abdou Mbow. Depuis quand la Abdou Mbow moom nekk le porte étendard wala voix autorisée bu bennoo bokk yaa ba war mën a tax lépp lu mu wax ñun dañoo ko war a nangu teg ko débat di ci détaillé du jour au lendemain que Abdou Mbow wax na nangam loolu dañu ko war a imposé débat. Mais loolu ñun Sénégal yi nañ ko bay. Ñoom ñooy kan ba ñoom ñu nekk fi sonal ñu fàttu ñu witt saa yu ñu xëyee di wax ci ñoom, après ñu jóge fi ñu bëgg a continuer waat di wax ci ñoom ne dafa doy wennoo dafa xeew yi nag nañu ñaanal. Non c' est trop sérieux. Wax ñu ñuy génn à chaque fois. Ñu bañuñu ñu génn mais nañ wax farata. Du farata ci ñoom parce que ñoom ñooy ko fi indi. Non mais ñoo ko fi indi mais moment boobu noonu xalaatuñu woon ne dinañu dem ba toll situation bi ñu toll tey ñuy wax waxu tas assemblée nationale. Kon maanaam ñoom dañuy dox ci rythme bi nga xamante ne ni saa yu leen arrangé ñu doxee noonu. Loolu moo tax politique baaxul. Bu fekkee ne loolu mooy jikko politique baaxul, parce que yow saa yoo tolloo ci contexte nu mu la arrangé noonu nga koy taayee sur mesure toog ci di ñu xool. Léegi yow à chaque fois ah kon ñoom leer na leen ne ñoom waa bennoo dinañ am problème parrainage ci réew mi. Ah yàlla mën na lu ne nañ dem. Moom li muy wax ça concerne pas bennoo rek, ça concerne tous les partis politiques yi nga xam ne tey jii ñu ngi ci réew mi. Tey jii war a dugg assemblée war a tey élection war a ñëw en 2029 problème mu parrainage bi di posé wu mu nekk leneen loo xamante si bi tey parrainage bi tey ñu bëri saluer nañ ko fi aussi il faut le dire aussi. Buñ ko saluer tamit dañoo teg ay limitam de ku fi mën di saluer parrainage tamit da ngay teg les limites du parrainage, parce que am na tey ñoo xamante ne nii waroon nañoo nekk candidat ci leur parcours ci seen jàng ci seen xam-xam et tout, te xam nga lan moo leen élibiné parrainage. Maanaam parrainage c'est injustice mënul weesu parrainage. Léegi nag ñoom injustice boobu noonu 100% ñoom ñooñu ko teg ñooñu buñ ciy wax ñeneen ñoo ci war a wax mais pas ñoom. Te wur na yàlla nag sérieusement parlé bi li débat wu waa bennoo bokk yaakaar ñun ñoo ko war a bañati di débat. Man de naan de ma part maa bañ dañ koo war a dépassé parce que xam nga lu tax. nag bi ñu demee ba tey nag ñu fi nekk nag ñoom tamit est ce que def nañu fi lu war a mën tax ñu fàtte waa bennoo tamit. Non du question def wala ñàkk a def. Non du question def wala ñàkk a def, parce que bu fekkee ne kii def 12 ans da nga koy évaluer ak kii def 3 mois wala 4 mois kon kii def 12 ans war naa xoolaat boppam waaw.